السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكم جلد دلو سواتنا ngir ñu fatalante wat mak yow ci menen mbir insha Allah ta'ala fatali gi nak man ko jëme ci képp ko xamni sun borom tabaaraku wa ta'ala joxna la responsabilité nga jité ak njabot manam nga nek ci kër jité ak njabot mo xam sa njabotu bop wala sax njabotu ñeneen la ñu la dénk waye fatali gi mi ngi jëm ci ñooñu même bu fekke da nga nek sax ci société wala ci bërepp bu mëna doon nga am ñoo fa jité ta am sañ-sañ ci ñoom fatali gi ci yow la jëm bari na lool bokkum jullit waye jur wu nek ci kër yor fa ay njabot njabot ga buñ bëggee tubay mu jënd ñu bëggee mbubu mu jënd ñu bëggee létt mu fay lu nu bëgg mu defal leen waaye waajur woowa wala njiit booba bàyyiwul xel ci diinay waa kër gi bàyyiwul xel ci waa kër gi ndax ñi ngi julli ca waxtu wa am déet bàyyiwul xel ci seenuk woor bàyyiwul xel ci àq yi dox seen diggante ak seen borom bàyyiwul ci xel àgg na ba ci sax waajur wi toog ak doomam doom ja nekk ca leneen loo xam ne sax moo xam muy seetaan football wala lu mën a doon julli day jot waajur wa du ko sax toppatoo du ko laaj ndax julli nga du ko laaj ndax sa diggante ak sa borom du ko ci laaj dara yoonam nekkul ci te lu bëgg ci àdduna mu taxaw ci ñu mel noonu nag ñu ngi ci danger bu rëy bokkum jullit waajur wala nga jiite da nga war a dimbale sa njaboot ba teg leen ci siraatal mustaqim ndax ñàkk leen a teg ci siraatal mustaqim da nga koy layoog sa borom tabaraka wa taala bu ëllëg tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ci wax xuppe gu metti lool boo xam ne bépp waajur war na ko bàyyi xel wala même boo nekkul waajur sax dénk nañ la ak njaboot ëllëg yawmal qiyaam di nga layoog sa borom tabaraka wa taala ci yor gi nga yoroon njaboot gi seen diggante ak seen borom tabaraka wa taala xadis bu njëkk bi laa lay fàttaleen xadis la bu siiw lool mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen mu tudd ca biir wax ja mu ni borom kër gi sàmm na ci biir këram te bu ëllëgee borom bi tabaraka wa taala dina ko laaj li mu doon sàmm ana nan la ko sàmmee te su boobaa di nga tontu lu bir loo tontu lu dul ni tegoon naa leen ci siraatal mustaqim xamaloon naa leen diine xamaloon leen alquran xamaloon leen kan mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam loo tontu lu nekkul lool rek da nga am jafe-jafe ak sa borom tabaraka wa taala bokkum jullit beneen bi ci topp mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam ci xadis bu nu jëlee ci Maqal ibnu Yasaar xadis bi Buxaari ak Muslim solo yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ni ma min abdin istaraahu allahu raiyatan فلم يحطها بنصيحة إلا لم يجد رائحة الجنة ينتي عليه الصلاة والسلام نينا أمول بن جام أمول بن جبلت boo xam ne yàlla dénk na ko lu mu war a sàmm moo xam muy njaboot benn doom ñaari doom wala ñetti doom wala benn soxna ñaar ñetti ñeent wala lu mu mën a jiite moo xam kenn la wala mbooloo képp koo xam ne yàlla dénk na ko lu muy jiite doom la wala soxna la wala jabar ba noppi nag doom jooja wala doom ya wala soxna ya laa biire wu leen ñu mën a teg seen tànk ci siraatal mustaqim maanaam lijjantiwul seen wàllu diine xoolul ndax baax nañ wala déet xoolul ndax julli nañ am déet xoolul dara ci seen diine nee na kooku de yowmal qiyaam du mos xetu aljanna laa ilaha illa allah nee na yowmal qiyaam kooka du mos xeetu aljanna te am na ci beneen xadis buy wax ni xeetu aljanna maanaam boo doon dox di dem diggante bi ngay dox 100 ans téeméeri at diggante boobu boo fa àggee xeetu aljanna dana la xëy ndax neexaay yow nag ñu ne la bu fekkee am nga njaboot te yaroo leen ci lislaam tegoo leen ci siraatal mustaqim xamaloo leen kuy sa borom ak lu mu bëgg yowmal qiyaam doo nooyi xeetu aljanna doo fa dugg maanaam xuppe gu rëy bokkum lu rëy rëy te lu mat a bàyyi xel bokkum ñaata wayjur ñoo nekk ci biir kër gi
di defal lépp seen njaboot waaye xamul ak njabootam dara ci diine ñaata way jur ko def subhanallahi alazim mbokk bi lii mooy fàttali ci la bokk ndax yor naa ak njaboot ci nga bokk bu fekkee yor nga ak njaboot ñun ñëpp ci lañu bokk noo bokk fàttali gi bokk bi nanu ko bokk bàyyi xel te bàyyiwaat xel bu baax ni ëllëg danañ taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala mu laaj ñu ana njaboot gi naka nga leen yore woon njaboot xéewal la bokk bi bu la ko yàlla joxee bul salfaañi xéewal gi jëlal xéewal gi delloowaat ko sa borom tabaraka wa taala mooy lan fexe ba nu tegu ci siraatal mustaqim xam kuy seen borom xam kan mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam li yàlla bëgg di ko def xam li yàlla bañ di ko wattandiko loolu mooy wareefu bépp ku jiite njaboot bokku jullit yal nañu yàlla dimbali boppam boole ñu ci ñi nga xam ni ñi ngi ci li yàlla bëgga ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam yal nañu yàlla boole defal jàmm ñun ñëpp adduna ak alaaxira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh